fii Radisson xam ngeen tey le 3 décembre 2021 dîner de gala bi grand Pape Diouf moom miin dîner de gala macha allah ndaanaan la Mame Mané ngeen jàkkaar lool li ngeen di dégg muy riir ci ginnaaw Pape Diouf yëpp moom la le grand nuyu naa la. fay naa la sama frère Mbaye. mbaa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu wér a wér di sant yàlla bu wér. mais nii nga def tey. waaw xam nga rek booy pourtant dama doxantu nii dama sim xam yaa ma gën a xam. la zéro rek. waaw di nuyu sénégalais yëpp nag. di nuyu suñu mbokk gambien yëpp. di nuyu diaspora bi di nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw kilifa aada kilifa diine di ñaanal suñu président bi fi nekk yàlla na ko yàlla defal jàmm Adama Barrow mi ñuy fekk ci dëkkam di Gambie yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw. ngeen jëm fa Gambie miin ko macha allah date bi tey mu gën a ala dawme 24 25 26 27 ngeen jëm Kafountine lu waa Gambie mën a xaar ci yéen. Gambie ak Pape Diouf dañoo yàgg. parce que koo xam te ne âge de 13 ans yaa ngi fay dem ba léegi yaa ngi dugg say at ngi gën a yokk nga fay tëgg Gambie bëgg la lool xam la nga defee sa carrière parce que foofu kon Pape Diouf ak waa Gambie ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk ndey ak baay parce que Gambie tëgg nañu fu nekk Gambie Westfield ñu ñoo fa tëgg ba gaa yi tëj boîte bi amatul. waaw. lu tax loolu. waaw parce que Pape moo fa tëgg ba nit ñi xajatuñ fa ñii di xëm li may wax ni ñi ma bokkal groupe ñi ngi may dégg xam nañ li may wax ñi fi nekkoon te nekkatuñ fi ñëpp xam nañ li may wax Pape du fa tëgg biir Westfield ko gisee fermé ba ñu ni boîte bi kenn parce que li dugg dafa ëppoon ci boîte bi ci la ñu tëjee boîte bi ba tey waaw. waaw Gambie waaw kon tey Pape Diouf bu ñu ne ko Gambie Pape Diouf ñoom waa Gambie xamante nañu daal morceau bi mu ma way jëlalee Mame Mané gis nga xale bi Gambie yaa la ko fente suqi saf sàq mi seeñu ginaar am na solo waa Gambie yaa ñoo ko moom waaw Pape fa la ko fente Pape waa Gambie dañoo yàgg moo tax maa ngi nuyu ñoom Lamine Ngom ñoom ci Ngom nga xam te dañoo yàgg ak Pape ba Pape nekkee Lamzo ba Pape ni mbéri groupe am yëpp ñu ngi ànd ak Pape di leen sant di ko nuyu bu baax moom ci Ngom waaw. Gambie dinañ mën a xaar lu doy waar. waaw parce que xam nga la moo tax Pape sama waa ji daf di jàmbaar te it gaynde la te liggéey la gëm génération consciente dañoo gëm seen leader parce que xam nañ ni Pape Diouf way lay def Pape day way Pape day way Pape wayantuwul de comme di làmbatu nii non Pape day way xam nga ni ku nekk da ngay wax li nga xam te ni moo nekk ñun tey génération consciente Pape Diouf la ñu gëm ndax moo suñu leader ñun moom la ñu gëm te Gambie dañ koy dëbb ba mu mokk. waay. dama ni la Gambie incha allahu rabbi barki sëñ Babacar si bu neexee yàlla bu yàlla lu mayoo nangu ko Gambie dañ koy dëbb ba mu mokk waaw parce que ki ñuy àndal xam nañ ko gars dañuy mbalax lu neex Pape di way lu neex Pape day way lu neex génération consciente di tëgg lu neex. da nga naan gis Assane Faye kott cuul mi nga ne nii yem ci Bakane ne ni yem ci Youssou Diagne ne ni yem ci Baye Demba mais yow nga ne nii gis Jules Diop ci ginnaaw mu yor batterie bi mais boobu ñu laaj la ko Pape day way te man du ma bàyyi mu seet ndax sama micro maa ko moom barki Rasoulaay dama ni Pape Diouf day toj Gambie incha allah dañ koy toj non loolu moo am non c'est vrai xam nga ni wax gis nga gémmiñ bu waxul dëgg wax fen ñun suñu leader xam nañ ko. waykat la te day way Pape Diouf génération consciente ñëpp ay gaynde lañu xam nga luy problème bi leader bi ci boobu mooy gaynde gu mag te daf ni teg Pape day way bu jëf jotee day jëf bu wax ji néewee moom la bu jëf ji baree moom la déggoo ma de bu wax ji néewee moom la mais bu jëf ji bëree Pape Diouf la wallahi li may waxantuma pour ay affaire xarit ak affaire doomu ndey damay affaire liggéey. parce que ñun mën nañu nekk ay xarit mais bu liggéey jotee xarit am xam fa nekk job lu garaaw laa lay wax te nag après nag Pape dafa am nag ñaar ñoo xamante ni Pape bu ne dar ba gars accompagner ko instrument yi Pape bu ne xaas na ni yem ci Papa Ndiaye Thiou booy ma xujja di laay wi fële mais foofu njàpp yi day toj dara du set dañ koy yëngal loolu tax ñu ni Pape Diouf fa yëngal gësam waaw Pape day yëngal. yàlla ñu yàlla dool sutura kenn bañ a feebar kenn bañ a manqué ñëpp nekk ci jàmm
dem ci jàmm ñëw ci jàmm man xam nga laay ñaana sama leader Pape Diouf bu wéree am jàmm ñëpp ñu am jàmm. fans club bi lu mën a xaar ci ñoom mobilisation bi foofu biir Gambie. am na loo xam surprise la du ma la ko wax booy ñoom daf lañu yeef ba pare ba booba. ba booba am ñoom doo ko wax ngay bàyyi ba liggéey jot nga liggéey. c'est parce que li tax loolu yëg nga ne it Wally dafay dem te même date la. waaw xam nga man li ma intéressé mooy xam nga lan li ma intéressé man Mamane Thiam Pape mooy suma leader Wally yàlla na ko yàlla dafa jàmm mais man Pape Diouf mooy suma leader waaw te li may am di ko yóbbu sama kër kenn joxuma ko gannaaw yàlla ci loxoy Pape Diouf la ko yàlla jaaralee kon Pape Diouf yàlla na ko yàlla defal njam Pape Diouf yàlla na ko yàlla defal ndam suma xarit la man Michael Jackson bu nekkoon biir Gambie di ko dëkk sa intéressé moo xam nga ko ma intéressé Pape Diouf nit bëggal ñëpp waaye ragal féete day xañe wërsëg man Pape mooy suma nit mooy suma xarit kenn ku nekk sa nit bi nga nekkal nga yëg Pape yàlla na ko yàlla fal cet may ko jàmm ñëpp am jàmm mais Pape yàlla na ko yàlla may ndam waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm. kontaan naa ci. waaw mais loolay dëgg nit bëggal ñëpp mais sa nit féetal sa nit ba nga xam ne yow mii sa nit kii nga féetal boo leen lekk xeer ngeen ànd lekk koow buy neex ngeen ànd lekk buy metti ngeen ànd metti bi ndax mooy sa nit noonu la ma yàlla bindee man je suis comme ça man Pape Diouf bu amul dara sax bëgg naa ko ndax sama xarit la waaw non sama ñoo bokk ndey ak baay leader boobu oh dama bëgg sax yéen ngeen topp ñu Gambie ngeen xam ne lépp dëgg la kon neex na kon neexation yéen nekk leen ci jàmm rek waaw merci beaucoup waaw béggee